أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. mbokki jullit yi maa ngi leen di nuyu di leen ziyaara di julli ci yonent bi di sëlmal di am contentement bu rëy janowaat ak yéen seen jëmm yi tedd di ci seen émission jotaayu diine di koy amal aljuma bu nekk. alhamdulillah di ñaan yàlla yombalal ñu yàlla may ñu dégg ak topp yàlla may ñu jàppandal incha allah. di nuyu ñëpp ñu may seetaan di nuyu ñu nekk ci caméraman beeg ci caméra yeeg technicien yi daal maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp di leen ziyaara di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu. tey ñu ngi ñëw ak yéen ci mariage maanaam sëy waaw arab di ko wax azwaaj wala al nikah. sëy dafa nekk loo xamante ni mbokk yi farata la mën nañ ni jaamu yàlla la bu rëy du ay caaxaan nekkul loo xamante ni danga siy dugg tey génn si tey wala nekkul loo xamante ni yére la bi ngay sol rek mu neex la nga sol ko mu naqari la nga simbi ko. dafa am ay shurut yi ci nekk yu baree bari am na alayhi salaam hadis bu mu wax mu ne iza sallatil mar'atu xamsaha wa saamat sahraha wa xafizat farjaha wa ataat zawjaha daxalatil janna. Yonent bi salaay salaam nee na jullit bu jigéen bu jullee juróomi julleem comme ni mu waree mu woor weeru kooram mu sàmm boppam bu topp borom këram dee rek moo koy teree dugg aljanna. yàlla ñu ci yàlla boole ñun ñëpp. loolu nag liñ ciy dégge mooy jigéen kon borom këram du moroomam kon borom kër sang la te sang dañ koy tarbiyu sang dañ koy toppatoo di topp ci ay ndigalam ci lu neex yàlla nag nekkul ne yow yaay sama sang rek danga may fekk may muur exemple takk ma nga ni ma laa dangay mureeku loolu moom duma la ci topp. am naa ci droit ndax man jullit laa sa santaane bul fàtte ni santaane yàlla bi moo ko jiitu waaw donc topp sa borom kër ci lu neex yàlla suturaal ko jàppale ko ci lépp nag. borom kër tamit yërëm soxnaam ndax soxna dañ koy yërëm soxna dañ koy yiir ginnaaw bi nga ko jëlee kër yaayam jëlee ko kër papam li la warloo ak moom yépp danga ko war a matal lépp danga ko war a dëkkal danga ko war a dëkkoo danga ko war a sàng danga ko war a suturaal warul sonn ci lenn warul xiif warul mar si boo ko mënee loolu moo gën. jigéen su fekkee ni yaa ngi tongu sa borom kër wallaay dañoo xamul rek dañoo déggul hadis bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax mu ni la sa borom kër boo ko toppee ni nga ko war a toppee ci lu neex yàlla bu la digalee nga def bu la teree nga bàyyi nga topp lépp li la yàlla def li la yàlla digal pour nga def ak sa borom kër ci lu neex yàlla boo deewee aljannaay sa kër loolu kay neex na ba dee kon yàlla ñu ko yàlla yombalal. waaye bu fekkee jigéen a ngi def effort yooyu yëpp di dab sa bànneex yow góor di la suturaal xoolul li nga am xoolul li nga ñàkk di la jàppale di la dalal yow nga nekk koo xamante ni maanaam yombalaloo ko liggéey bi ci naka yaa ngi dóor yaa ngi xas yaa ngi saaga yaa ngi toroxal bu boobaa tamit liggéey boobu est-ce que dina yomb ci ku jigéen ki. kon nag dama naan ñoom ñaar ñëpp la ku jigéen ki ak ku góor ki képp ku nekk am nga lu la warloo ak sa moroom. ñaar ñi sëy dafa am lu war a dox seen diggante muy mawadda wa rahma ñaar yooyu ñooy ànd benn mënul dem bàyyi sa moroom mbëggeel ak yërmande ñoo mën a ànd. ku jigéen ki na déggal boroom këram ku góor ki na yërëm soxnaam bu ko defee seen ànd neex. di ngay dégg ay drame yi am fii ay soxna soo dena boroom këram ak ay boroom kër door na jëg soxnaam ba toj bëtam ak loolu yëpp bokkul ci sëy yàlla na ci yàlla musal. loolu yëpp mbirum seytaane la rek ak tamit yaakaar naa ñàkk a xam
yaakaar naa nit bu xamee dëgg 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 li la warloog soxna di nga ko matal ba mu matale. yàlla nañu yàlla jàppale ñun ñëpp képp koo xamante ni yàlla may na la borom kër wala yàlla may na la soxna nga jëfe li nga xamante ni moom la yonent bi wax te yonent bi salaay salaam du waxee daar ak bakkanam lépp lu wax rek yàlla moo ko wax loo ñu gën a bàyyi loolu xel surtout nag sama mbokk jigéen yi jigéen day ñëw ci borom kër laajte ko dama bëgg a dem xew wala dama am natt wala dama am mu am soxla rek bu mu ko laaj su nekkee borom kër gi nee na yoruma rek walaay foofu jaamu ji jeex na mën na koo tongu weer te loolu du yoon tegu ko fenn koo ñaan ba mu ne la awma te muy sa borom kër suturaal ko moo ci war. am na ci jigéen yoo xamante ni wala ñoo mën a laaj seen borom kër xaalis rek wala di ko diis soxlaam rek guddi jot war laa chantage nag loolu nga ngeen foog ni loolu baax na loolu baaxul. képp ku bëgg njaboot gu barkeel laax de képp ku bëgg njaboot gu barkeel doo def loolu léegi yow xaalis boobu mu jox la ko instant boobu noonu loolu nekkul lu gën nekkul lu baax parce que jigéen bu fekkee yaay génn sa kër yaay génn sa kër pap li lay wax yëpp dañ lay yeb ay yu baax kese lañ lay yeb waaw léegi nga war a war nag sa yaay war sa pap war sa diine war sa borom kër parce que bi mu lay labat daf foogoon ni jigéen bu gën nga alors que demeewul noonu yow nëbboon nga ko sa jikko ba mu jël la loolu rek mooy waral divorce yi di bari parce que sëy yi léegi dëgg la tukk ku lay labat mën naa ñëw di la won lu amul di la gëm loolu nekkul ki ngay labat mën na laa won tamit li nekkul ci moom képp ku ñoom ñaar ku nekk di nax sa moroom ba dugg rek suñu xasee ba dugg nag force jikko yi dañuy génn te yonent bi salaay salaam tànnaloo nañu pour bu ñuy tànn soxna tànneen yi am mooy nga xool ci taaram wala nga xool ci diineem wala nga xool ci am amam yooyu yëpp dafay jeex xoolal ci diineem nga jël ko ngeen mën a ànd doxal seeni doom buñ ñëwee ñu mën a nekk ay doom yu barkeel képp kenn ku nekk di jàppale sa moroom kenn ñu bañ a naxante kenn ku nekk la ngay gëmloo sa moroom mu nekk ci yow li nga koy wax mu nekk dëgg waaye ma xam ni carrément kii diine la gëm ma ñëw di ngandale kurusa ki ngandale ki yére lépp pour nax ko rek ba am ko après su ma ko amee fekk man maa gën a mën a dóorkat bu mag laa duma wax katu dëgg te man moom lu yàlla xam doy na duma sax julli loolu baaxul waliyaazu billah loolu war nga te loolu tamit waxoo dëgg te ki ñu roy waaye yonent bi salaay salaam xam nañ ni moo ñu gën ñun ñëpp képp ku dul moom moo la gën te moom daawu rus defal dara ay soxnaam da doon toppatoo da doon bégal macha allah lépp la doon defal soxnaam yi lépp loo xam ne bu ko defee soxna yi dañuy bég rek da ko daan def waaye léegi góor ñi la ñuy rëy pour bégal seeni soxna lan moo tax ñu jàpp suñu soxna yi maanaam góor ñi jàpp seen soxna yi di dóor ñi di saaga ñi di gëdd am na si ñoo xamante ni moom balaa ñoo mën a gëdd seen soxna rek ñoom ay gan wallahi ñu gis ay nit day mel ni dañ leen di xabtal pour ñu def ko balaa ñoo mën a gëdd seeni soxna di leen yuuxu yow dafa lii yow jugal fii rek ay nit toog pour lan wal iyaazu billah dañu ragalaat yàlla parce que du loolu lañu waxante woon ak suñu waajur tamit ba ñu ñëw di la jël si dañu waxante woon ak ñoom ay kàddu gor kon kàddu yooyu dañ ko war a sàmm soxna bi tamit na oyof soxna dangay oyof soxna dangay wàcc bu ruus wàccee sa bopp soo demee guddee nga ñëwal neel sa borom kër sëñ bi baal ma àq man de damaa guddee tey te wax ju neex sarax la si diggante yow ak ki ngay sëyal nañuy waxante lu baax di waxante lu neex te bañ a yàqante tamit yow xëy nga sa borom kër jiitu na la ci kër gi moo xam tàggu nga ko te waroo génn te tàggu woo ko boo ko tàggoo soo ñëwee guddee nga heure bi ngeen waxante woon ñi bisi woo heure boobu ne ko sang bi baal ma yaa xam noo koy woowee waaye sëñ bi baal ma àq man de tey guddee naa bu rëy jigéen bu rëy moom du neexal borom këram te jigéen bu rëy wal iyaazu billah yàlla ñu si yàlla musal kooku du tarbiyu sax boo rëyee rek doo toppatoo sa borom kër boo rëyee doo tarbiyu boo rëyee da ngay tooñ te da ngay rëy baalu
muy ci góor ki muy ko jigéen ki. ci jigéen sax la gën a bonatee nag. jigéen warul rëy te jonge bi ñuy wax ci jigéen ñi tamit dafa war a nekk ci góor ñi nekkul nekk jigéen kese moo war a jonge déedéet ku góor ki tamit dafa war a jonge bi mooy lan di toppatoo sa soxna yërëm ko bul bëgg dara lu ko metti yow boo xëyee guddee nga wàcc ñibbisee ci kër gi yaa xayti fan nga jëm waaye doo ko def de yaa ngi grand place fu ne nga dugg fa fu ne nga génn fa bàyyi sa njaboot ci kër gi bàyyi sa soxna ñu wéet ñi ngay toogal ku nekk fi ñi ngay seeti ku nekk ngay toog këram du yoon li la war mooy boo wàccatee ñëwal sa kër xoolal sa njaboot nu ñu yendoo suba ba ngoon gisoo leen nga wàcc jàdd waaye tamit soxna boo mayee sa boroom kër jàmm yaakaar naa bu wàccee du tal jàdd fenn day ñibbisi ci kër gi donc li may wax dafa valable pour ku góor ki dafa valable pour ku jigéen ki des fois nag li may dal ci sama mbokk yi mooy gën a bari li may dal ci sama mbokku jigéen ñi parce que ñun moom kuñ dul comprendre doo nekk ak ñun kuñ dul comprendre dëgg doo nekk ak ñun aussi relation yi maanaam dafa manqué communication waxtaan yow am nga problème bul ko nëbb sa soxna am naa problème moo ko nëbb sama borom kër ñu waxtaane ko ku nekk indi sa xalaat loolu lañ moo talante la sa soxna ba muy ñëw ci yow fii la yemoon ci alquran fekkee ni yow jàng nga fexeel ba na ëpp foofu na raw foofu de ko jàppale ci lépp mat ka fépp mat ka papa mat ka yaay parce que yaayam ak papaam ci kër ga loolu lañ ko doon jëriñ dañ ko doon jàppale yow tamit boo ñëwee mat mottali yaram fekkee ni yar bi des na mottali ko loolu bu ci xale yi màggee macha allah bu si yàlla defee jàmm xale yi dinañu am yar xale dinañu barkeel yàlla dimbale ñu ba boole ku nekk rek ka gën ci yow ba pare képp ku seetaan lii yàlla nga si jàngee incha allahu taala surtout nag sama mbokku jigéen ñi bu ñuy génnati nañuy tàggoo ma insisté foofu bu ñuy génnati nañuy tàggoo sa borom kër na la benn nga ne ko téeméer ba wër ko dañoo saf làmmiñ de dañuy tontu comme pas possible te loolu dañ koo def ndam nag waaye du ndam jigéen bu la dàkk muñ jigéen bu la dàkk suturaal borom këram moo la dàkk sëy lu samay wax dañuy xool rek dañuy gis résultat yi ki la da gën a nangu moo lay gën a barkeel ay njaboot ki la gën a nangu moo lay gën a barkeel ay njaboot kooku boo waxee say doom bu ñu waxee ñëpp dinañ leen déglu su fekkee ni li ngay sëyal papam dëgg na rek te yàlla tax te yaa ngi nangul papam ci lépp nag lu neex yàlla ci lu neex yàlla waaye yow junni la aljanna yonent bi salaay salaam nee na jigéen bu toppee borom këram bu deewee dugg aljana rek nga ne voilà sa aljana sama loxo la nekk rek tey nga metti liggéey bi déedéet du noonu nag loolu su yonent bi waxul loolu de yonent ba muy wax xadis bi waxul loolu dafa ne jigéen bu toppee borom këram julli woor weeru kooram sàmm boppam bu dee dugg aljana waaye tamit ci kaw kam ko nekkal mu nekk jullit comme moom jàppale ko su ma nee jàppale ko mooy di ko muñal di ko yërëm di ko suturaal yombalal ko liggéey bi su fekkee amoo jàmm sa kër dañ lay dóor guddi di la dóor bëccëg su boobaa est-ce que di nga mën a matale lool tamit il faut ñu bàyyi ci xel il faut tamit góor ñi di yërëm jigéen ñi ndax bañ lay jox soxna tamit joxuñu la woon pour nga koy dóor su fekkoon ne ay dóor kese la yaakaar naa doo ko gis ba koy bëgg ba koy jël di ko def soxna kon nañu yërëmante suñuy biir ma wadda ak raxma la nee naa leen ñoom ñaar benn mënu dem bàyyi sa morom koo bëgg foo nga yërëm ko force koo bëgg moom foo nga yërëm ko sinon rek mbëggeel amu fa te nag sëy moom dëgg yàlla mbëggeel ak yërmande compréhension ku nekk di comprendre sa morom tey dama juum ndax loolu mënul ñàkk sax ñaari xarit yi ànd sa des fois ñu réeroo rawatina nag ñi nga xamante ne ñoo dëkk bokk benn kër liñ naan bañ ak làmmiñ a dëkk yenn saa yi ñu laale loolu mënul ñàkk kon nag ñoom ñaar yenn saa yi ñu am problème waaye problème yi li gën laa wax de mooy mu yem ci biir néeg bi jarul sax ñi génn ñëpp naan ñaar ñi dañoo am problème ñaar ñi duñu wax mën naa yem ci biir néeg bi ci sutura kenn bañ a yëg kon nag ñu jàppalante ñun ñëpp ku nekk xam fi nga féete ku jigéen xam ni sama rôle mooy muñ sëy ku góor tamit di muñ wax dëgg yàlla jàppale soxnaam
muñal ko ba pare yërëm ko su ko defee rek yaakaar naa incha allah buñ tënkoo si njàngale yonent bi rek buñ tënkoo si njàngale yonent bi mën nañoo nekk si jàmm te musiba du am yàlla musal ñu ci cat yàlla musal ñu ci musiba yàlla defal ñu dégg ak topp di leen jox dig daje beneen vendredi incha allah ci seen émission jotaayu diine ak soxna Amina maa ngi nuyu ci tàggu waa 5M Actu ndax ak caméraman yi ndax ñoom ñoo jàpp ci liggéey ba li yemb ba tax may wax ngeen di dégg kon di leen sant di ñaan yàlla yëkkati leen bu baax a baax te duma wax nag ba pare te santuma samay ñaari waajur wax dëgg yàlla ndax bu ma amee tey fitu toog fii di wax ak yéen ginnaaw yàlla ñoom la kon sant naa leen gërëm naa leen di ñaan yàlla gën a tax yokk seen taxawaay te dëgëral ko yàlla may leen kàttan surtout nag sama papa sama xarit wax dëgg yàlla macha allah di nuyu sama mbokk yi sama am di jaam yépp noonu lay def rek nuyu waa Taaral Juma waa Voilez-vous sama uxti yooyu filla macha allah yàlla gën a yombal liggéey bi di leen jaajëfal yéen ñëpp di leen jox dig daje beneen vendredi incha allah asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.